julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam di sant Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ñaan yàlla fayal nu ko te yàlla tas ci ay barkeem di sant Cheikh Mouhamadul Fadal mi ma booleeg Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla fayal nu ko yàlla tas ci ay barkeem di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifa général des mourides Sëriñ Tuubaa mu yàgg fi lool te wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ci sago te nu fekkee ko te ànd ko moom noonu koy ñaanale njabootu Sëriñ Tuubaa gépp góor ak jigéen mag ak ndaw dañu ko ñaanal njabootu islam gépp njabootu Sénégal gépp dañu ko ñaanal ñun taalib yi ak fi mën a bokk di tàmbulee sant gi ak ñaan gi nag ci taskati xabaar yi ndax lii ñuy def li ngeen ci jàppee bañ mën ko jot li fu ne ci àdduna si jot ci ñu leen ci sant ci turu bokk yi teew yëpp di jéggu li itam ne bala ñoo wax dara ci jeexee ñëw bi yàlla dafa dogal yi fi fekk ñu Dakaaru xam ngeen mbiri oto rek am lu ñu doon defar lu ci daamar ja ci oto Sëriñ Tuubaa bi ñu yore ndax suñu lépp Sëriñ Tuubaa ko moom oto Sëriñ Tuubaa bi ñu yore am lu ñu ci doon defarlu mu xaw a yéex a noppi na sax waaye ko doon jëri moo xaw a yéex a dem bi ñuy génn itam xam ngeen tey Dakar day samedi ak burdu bi ñu toll ñu bari dem ci dëkk yu tedd yu bari dafa dem ci burdu bi ak weekend bi yooyu tax yow ni xaw na xat ba daanaka dañoo ak sa jubal si fii kon ñu ngi jéggulu ci yéex a ñëw gi ndax dañoo jàpp dañoo fëroon ñëw bale barab bi dalal ñiy teew njëkk fi mujj fi ngir Sëriñ Tuubaa mi tax ñu koy wootee amuñu lenn lu dul moom luñ mel mooma luñ am mooma luñ xam mooma yàlla ñu ko yàlla fayal ñu sant mbokk yi fi teew yëpp nag xam naa da ngeen a baax rek Sëriñ Fallu waaye di jëru ko woon sama mbokk yi fi teew jiitu woon fi mën nañu yi fu dàq ma ko sama doomi sëriñ yi fi teew ak sama mbokk yi sëti sëriñ yéeg doomi sëriñ yéeg taalib yi sëriñ yi ñëpp liñ fiy jéem a wax ñoo ñu ko dàq mën nañ ko te bi ma accès rek sama doom ji ma fekk muy di def déclaration bi en français defe naa Cheikh Xadma la bu Cheikh Seydou Moustapha bu Seydou Mouhamadou Bachir foofu itam danaa fi def observation boo xam ne dama koy ñaan mbokk yëpp rek da ngay dégg bu ñu tudd ñu bëri ci mbokk yi da ngay dégg ne lay wax Mamoun Mbacke Serigne Mamoun Mbacke Falilou déedéet nañuy wax Mamoun Mbacke moom Serigne Fallou waaye ni Serigne Mamoun Mbacke bu nekk naan Falilou loolu xaw naa cofaate loolu ko ëpp Mamoun Mbacke rek moom mën nañu ko wax Mamoun Mbacke moom bu nekk moom Serigne Falilou nag bu ne ko wax Serigne Hamsa moom Serigne Abdou Lahad mais bu ñu wax Serigne Amsatu Abdou Lahad loolu moom dama koy ñaan mbokk yi rek ndax sàllalu kilifa day xañ a barke te bu ñu sañoon ñu ñëpp ñu am barke waaw kon loolu correction la boo xam ne ñëpp dañu ko yóbbaale di ko laafale ci turu kilifa yi ñuy laaf seen turu waajur buñ tudd kilifa ko nekk di sàllalu waajur wa kooku parenthèse la bu loolu jàllee bëgguma leen téye lu yàgg ndax xaw naa guddi te li ñu waroon wax nañ ko li ñu waroon jëf nañ ko dañuy sant ñi fi teew ñëpp rek di leen gërëm di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax ñun murid li ñuy def lépp génn kilifa ñam muy sëñ Touba te sëñ Mountakha mooy Sëriñ Touba li ñuy def moom lañ koy defal li tax ñu teew fi nag yéen ñëpp xam ngeen ko jëroon ma cee dem xam ngeen ne ak tooñ la boo xam ne xam ngeen ko yéen ñëpp te ki tooñul murid yi rek confrérie yëpp la tooñ tariix yëpp la tooñ donte sax day wax ne am na tariix bu bokk sax tooñ boobu tooñ na ko ndax bi muy tuumal ñëpp la tuumal gis ngeen li suñu murid wax ne dañuy trafiquer dañuy def blanchiment d'argent dañuy jaay drogue dañuy jaay ay faux médicaments lu ne wax na ko bu nekk da ci la bokk kon kooka mooy ngi def contradiction ak boppam parce que fa muy wax ne fa la bokk sax mu ngi ko critiqué kooka ak tooñ la te ak tooñ nag kooku mooy comme fa muy wax ne fa la bokk aw tur la waaye bokku fa ndax foofa xam nañ leen kër ga muy wax ne ci la bokk ak tariixa ba xam nañ kër ga xam nañ tariixa ba wala rek lañ seq ak moom jàmm rek lañ seq ak ñoom kër ga muy wax ne ci la bokk ak kër gii Touba dañoo seq ak jàmm rek te tàmbali ga bu yàgg jamono El Hadj Abdoulaye Niass ak Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Niass Cheikh Mouhamadou Aminata Niass ak Cheikh Ibrahima Niass ak ñoom ñëpp jàmm rek lañ seq ba ci ñun ñi ñëw seen gannaaw sax jabar ga fa nekk dañoo seq ak ñoom jàmm xale yi fa jaar yi ci mujj muy Serigne Abdoulaye Niass di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane surtout ñu daan ko wax papa Cheikh nga xam ne affectueusement waa kër ga noonu ñu ko woowee papa Cheikh dañoo jaxasoo nag moom muy suñu wëllëre lool imam Hassan doon suñu wëllëre lool rakam yu tedd yee fa nekk di imam Cheikh Ahmed Tidiane ak Cheikh Mahi di suñu wëllëre lool professeur Barham Diop doon suñu wëllëre lool ak ñu ba ak njabootu Cheikh Islam ci boppam am ci ñoo xam daa bokk na ñoom di jàng daara ku ñuy wax Quraysh mi ngi fi pour député la ak ku ñuy wax Mahdi Cheikh Mahdi ak koo xam ne ñibbi na àjjana yàlla na ko yàlla yërëm ñu koy wax Mouhamed Yassine ak ñeneen ak yu bëree bëri laa ci mën a wax dama bëgg wax rek ne dañoo yàgg ak ñoom ci lépp di jàmm noonu lañ mu lekk kër yëpp kon ñun tëluñu lu ñuy wax kenn du noona kon nit bu fekkee ne moom xamul boppam amul xam-xam yaruwut di tooñ kooka loola def naa ne ñam tooñ ñoom la ko seqal te tooñun ñun murid rek confrère yëpp la tooñ te dañ leen tudd nommément kon nag kooka la mu def xam na ko te it mën nañ ko faj nous sommes nag des républicains droit bi muy wax da jàng nañ ko dàquñu ko jàng nañ ko dañ ciy diplômé ay républicains lañ xam nañ droit xam nañ état fajulu suñu bopp waaye dañoo tooñ nag
nu ñu ko waxeeti mbéjum kanam nag borom a ko fajal boppam. danay wax ne ci exemple lu may comparé du bokkul sax ndax ñun dañuy service sécurité mais chef d'état bu doon romb fii nga tëb saaga ko mbaa nga yóbbu jaas jëm ko sécurité bi ñu fi tegaan ko monsieur le président qu'est-ce qu'on doit faire duñ ko posé wu question dañuy def la ñuy def rek sëñ Mountakha du fi nekk di sëñ Touba ñu koy dégg naan sëñ bi lu ñu war def ci saaga sëriñ wala ki wax lu dul sëriñ bi du la ko wax sëriñ Mountakha du la wax mukk sax saagal ji wala dumal ji wala defal ji déedéet moom li wax jàmm li def ak mbégteem ak cantam rek xam ne kooku dafa xamul rek sëriñ Touba mi waral lépp xamoon na ko fa kullu man chatamani awlaama fa hablahu tawbata wa istislaama ku ma saaga moom sëriñ Touba wax na ko bind ko sax ku ma saaga mbaa nga ñaan ci man jot yàlla na ko yàlla soppi te jubale aw xelam jégal ko bu def jégal ñëpp ñun nag am na loo xam ne duñ ko jégalee mën nañ ko faj danañ ko faj mën nañ ko faj te danañ ko faj te it àgguñu fenn fu ñu waxee kenn bàyyi nañ la ak yàlla du à titre individuel du groupe bi saa boo ñu gis rek jekk nañ foo ñu fekk rek ñun jekk nañ waaw fii may tax ak yow ku ñemee na ñëw jekk nañ te ñi ma wër ñëpp foofu la ñu àgg bëgguñu àgg foofu ci réew mi nga xam ne réewum jàmm la ñoo ko bokk islam ni mu jàngal mooy man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut sallallahu alayhi wa sallam ku gëm yàlla gëm bisu dekk bi da ngay wax lu baax ba nga noppi Sëriñ Tuubaa wax ne yoonu murid li ko war mooy niyatul xayr wa feeral xayr wa xawlul xayr da nga yéene aw yiw di waxu yiw di jëfu yiw leneen loo wax loolu loola bokku ci loolu mooy islam loolu mooy diine ku ci tarixa yëpp la ñuy jàngale islam yëpp loolu lay jàngale xoolu lin naasi xusnan la alxuraan wax kon kooku kii wax ji nga xam ne moo sookee lii te contexte ba tax mu def ko lii tax ko woon a jóg waaye daf fekk mu jiitu ko wax ñaaw yu ko jiitu contexte bi da koy yee waaye taxatul mu jóg waaye la tax mu profité ci nag wax la mu war a wax bind la mu bëgg a bind kooku nag mooy ak yabaate la ak tooñate kenn defloo ko mu indi nag tuuma ak sikki sàkka ndax nit ñi dañuy wax ne wala fi dañaan wax ne ku ñu ji ñu ndëmb ñu fekk la ngay soññoo yére liir yaa tooñ sa bopp ñii toor a toog ci réew mi léegi jàmm rek lañ sax ak ñoom ñu toog ñoom dara le premier ministre Ousmane Sonko ba mu koy recevoir sama kër fii Touba ñu bari ñu mën ko recevoir maa ngi photo yeeg vidéo yeeg yëpp mi ngi ci net bi ñàkkul sax gis ngeen ko yéen ñëpp sequñu ak ñoom lenn lu jàmm ñu politique ñu amuñu parti politique suñu parti politique mooy alxuraan ak Sëriñ Touba amuñu parti politique amuñu tendance bokkuñu kenn sequñu kenn dara ñëpp jàmm lañu am ak ñoom waaye nag boo jëlee ñu dooleel ko wuuf ko muy tooñ ay jàmm nga noppi ca danañu si sàkk ci yow te ñoom dañu leen tuumaaloon ne ay salafiste lañ xam ngeen lu nekkaale nañ leen ko dégg ngeen ko ñu dem gën a xam inventé wu ma ci dara wax nañ ne ay salafiste lañ dañoo contre diine yi dañoo am agenda dañoo def lii dañoo def laa loolu nag ku bokk ci ñoom boo xam ñoo ko nomee dooleel ko mu def ñaaw te ñu noppi ca dana indi sikki sàkka nañ ko weddi tëjale ko fa nekk suñ ca noppee rek qui dit rien consent la ñuy wax ku waxul dara d'accord nga ci li ko wax ndax présidence xam nañ la fay génn xam nañ courrier ni muy doxe ci administration courrier boo bind balaa génn day am ay visa yi muy am say chef danañ ko gis buñ ko bàyyee mu génn rek ba dañ ca ànd buñ ci opposé du génn dañ la ko delloo nga bindal ko xam nañ administration ndax jaar nañ ci xam nañ ni muy doxee du lu ñuy jàngal kon nag dañuy te it koo xam ne yow sax tuumaal ñun ñëpp lenn la ñetti mbir ngay tuumaal nit ñi ku ñu wax nga ne borom ñaari tur la ñun xam ñu li borom ñaari tur boobu tur moom benn lañ ci xam waaw Maamun Mbàkke sëñ Fallou Sylla jeex na waaye xamuñu juróom ñaari tur ñetti tur moom xañ na moom ñu ko xam ba wax ko moo ko xam dañ xañ ne da caa bokk daana juróom-ñaari tur la wala dafa am agenda xamuñu luy agenda ñun suñu agenda muy jaamu yàlla wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun sa jaamu yàlla ak liggéey loolu la ñu fi indee amuñu agenda ñun amuñu agenda suñu islam mooy l'islam moom mi xam agenda ba ko judd xëy na da koo xam ba bokk wala ñaari tur yi ñu xamuñu ñaari tur benn tur la ñu xam ñetteel boobu mooy day wax ne ay franc-maçon yi xamuñu luy franc-maçon état boo xam ne kilifa réew muy xaritu Sénégal mu koy tudd boo ko tudd ndax xam ngeen ko tuumal na ko tuumal baayam loolu ak réew mi nag mënu ko weesu tey nag wax nañ ba wax ne sax diplôme yi wax ne am na ko sax amu ko loolu suñu nekku ci bu ko neexee mu am période diplôme moo xam moom la concerné ay diplôme moom amuñu soxla ndax lu mu am ci diplôme rek ñi ngi sama gannaaw am nañu ko ëppale fuuf te doxewuñ ko waxewuñ ko kon nag li ñuy ñaan réew mi di ko ñaan mbokk ñu dal danañ ànd ak dal ay républicain lañ xam nañ li xew dàquñu leen ko jàng gën leen koo xam waaye dañoo am kilifa surtout am na loo xam duñu tàggu suñu kilifa nag ñoo koy fayal suñu bopp ñàkkuñu fay ragaluñu te xam nañ réew mi te ñu lu nee na nag kon un TPC ku ma tudde ngeen baal ma sax li ma ko tuddee tur ñu ko tuddee sax mérité wu ko li mu ndamay ba dañ koy wax am sax mérité wu ko dañ koy wax cumbur puróoñ kuti cumbur puróoñ kuti la waaw bu doon mbaam sax mbaam day am njëriñ mbaam day am ndax mbaam mën nañ ko sëf mbaam mën ko takk sareet mbaam mën nga ko béye mais ak cumbur amul njëriñ waaw dugal lekk ak génne lekk rek lay liggéeyee puróoñ la mën nañ ko jaay boo dépassé xel dexu gànnaar gi dem jaay ko waaw dexu gànnaar gi boo dépassé woon dem jaay ko te it kuti nu mu la ci waaw cumbur la
ndax cumbur mënta sëf mënta jaay mënta bay puruñ as puruñ la si puruñ da koy jaay amul njëriñ mais puruñ amul njëriñ la parce que mënta wax ay bëtam baaxut aw laa ma ñoom leeru mënul dara mënta sam gële mënta sam ay xar ko amul njëriñ as kuti la itam ndax bu daan xaj bu mag sax ab xaj mën nga koy def mu lay gardeel mbaa mu lay am na fidélité mais as kuti moom amul njëriñ dugal lekk ak génn lekk la jëriñ te mën nañoo weesu fii nag lii ñu wax mën nañu ko wees ndax xam nañ li xew te ci réew mi lañ dëkk ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag bëgg ñu gën a dugal ndax ci réew mi lañ dëkk dañoo xam ne bu lañ jàpp ne noppi buur yi dañoo ragal mbaa dañoo xamut li xew ci réew mi lañ dëkk xam nañ li xam li ngeen jàngale njàng daara yi ngeen jàngale njàng dugg nañ daara yoo xam ne dugg leen fa kon na ngeen kii wax na nga xam looy wax te lu ci lañ mën a saafara fu fay dëkk xam nañ ko fu fay dugg xam nañ ko ay républicain lañ tam nag xam nañ lu république mais ñu ngi artu nag kilifa yi rawatina ñaari kilifa yi nga xam ñoo jiite réew mi ñu réagir ci mbir mi parce que sinon day mel dañ ko cautionné nit boo ko fajee jox ko doole muy agir ca baat ba nga noppi ca day mel da nga ca ànd ndax ñu ngi wut def lu d'accord gis nañ bërki démb ñeneen ñaar ñoo xam ne bañ leen di xeex ci décret lañ jël te nekkuñu fi ay institution lañ jiite ñu jël décret dàq leen te kii li mu jiite du institution ab direction rek la yore direction bu ñu créé bu yàgg rek décret ko fal mën na ko dégommer à n'importe quel moment si suba rek maa ngi dégg ci rajo bi génn kilifa day wax du ma ko tudd mu ne am na xale bu ko defoon ku ñu fi joxoon benn institution ba mu waxee lu ñëw ci kilifa yi ak président bi fi nekkoon ca saasa lañ ko wàccee moom nee na ki doon wax ci rajo bi nee na kilifa googu da ko ne ak wàcceem ci rajo bi la ko dégg di ñu sax courtoisie daan ko kaay dañ lay seet dañ ko daal di jël décret wàcce ko ci saasa te li kii wax gën a garaaw la mu waxoon kii li mu wax moo gën a garaaw la kooku waxoon te kooku dañ ko wàcce saasa kon nag kii autorité bu ñu ci noppi dañ ci réagir sinon rek am fu ñu leen dëkkale te bu ñu amee fu ñu leen dëkkale te noppuñ ca da leen coûté cher ñun politique ñu contre ñu ci ànduñu kenn sëñ Tuubaa mi dañu àndal ak alxuraan ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ñëpp ak aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf kon tur na ko ñëpp